muy koo xam ne kii dafa bokk li ñuy wax comme patriote nit suñu nitum réew la mu am ci moom ndax loo xam ne dañ koy damoo ci wet bu nekk buñ ne xam na jëmm joo xam ne ki nga xam ne moo jëmmal jinne ba ñu jébbu jaaxal nit ñi fitnaal tubaab yi suñu waxee mu weddi suñu defee mu diir te suñu bëree ñoom daan leen Sénégal la dëkk muy day doon ndamu Sénégal yëpp kon ñi koo xam ne yëkkati na Sénégal ci kanamu xeet yëpp buñ dee seet ndax moom bu fekkee ne nit dafa dem ba bëgg xeetam ñu waxee ne moom melo ak yu bari la am wet bi ci nekk am na nit ñoo xam ne seen sëriñ la ci wet booba ñi nga xam ne révolutionnaire lañu révolution moom boo ko jiite buñ seetee ay bindam ak jeex itam daañu xam ne moom rek moo mën a doon seen sëriñ ñi nga xam ne itam dañuy wax ne négritude di wane dañuy fonk seen bopp ndax nit dafa war a xam boppam nit ci boppam bu ko defee kenn du ko mën a suufeel kenn du ko mën a moom ëllëg kenn du ko mën a def jaam kenn du ko mën a xas ndax xam sa bopp fonk sa bopp yëkkati sa bopp dañu dem ba tuddee ko négritude moo leen di jiitu ndax xale si ñu jiitu suwaa bu gis ni safaratal xataa wu sual sax ni wax soom koy wax mais na xel dañu ci loolu ba ñu naan wala ta dax nag ñu yaa nabi waaw bu ñuy wax naan waaye sa daka anil qabuli waaye tudd ko magal naa ne anam ci kaw ni mu ne Soudan ci agramu Soudan yi sunu taalif yu muy taalif ñun ci lañu ba mu tax nga sàggane ko wala nga wacc ko ndax ci gën a tedd ci sa yàlla ci jaam ñi kat mooy ci gën a ragal yàlla rek feeboo ñun feeboo xol feeboo jaune feeboo weex ak ñu mën a mel mais ñëpp duñ ko wax jamono jooju dafa fare woon ak ñëw ba nit ñi toll woon lool mais ñu wax ne aspect yu bari la aspect économique aspect national patriotisme aspect yàlla rek lu nekk ci boppam boo ko seetee deful lii dafa fees dell ci wet bu ne wet boo ko gisee rek muy gis boo xam ne da ngay siiw ba wuñu ko rek waaye doo def ko mu yem mu bàyyi ci réew mi ay jeexit yoo xam ne nekk na ci xoli nit ñi nekk ci xoli nit ñi nekk ci seen melo bokk nekk ci seen jëfin nga xam ne xëy na dugub nit dafaa taxaw fii ñun yàllaa ngi leen di leen loolu rek dem ci ñoom mu dëgg rek suñu sax si diine ndax bu ñu seetee ne buñ nee l'islam réew yëpp ñoo ko jiggi l'islam réew yëpp ko jiggi ndax jënd jënd rek ko indi ci àdduna mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye l'islam moom lu universel la kenn mënu ko arab bi ak wolof bi ak ci couleur de naar gànnaar bi ñëpp ñooy ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu ñu seetee ne tariqa yi moom tariqa bu ci nekk borom am na fu mu dëkk am na fu mu yem ñun amu ci benn bu ñu mën a am boo xam ne ci suñu réew lii la jóge lu dul tariqa murid di Cheikh Ahmadou Bamba kon ba tey bu ñoom ñëpp damoo li mu am wala ne am nañ koo xam ne nekk na xutbul xawsi koo xam ne day atti jamono ji ngelaw sax balaa naaw ci ndigalam lay doon lépp lu suñu borom def nga xam ne mooy buntu yàlla diggante lam bindee lépp lu suñu borom defal jaam ci moom la jaare di président diwaan ba bu ko nit amee ñu tam mu am ko nga xam ne kon Cheikh Ahmadou Bamba defal na mu rëy te mën nañ koo xam mën nañ ko bañ a xam sax nit koo xam ne dindi na complexe ni mu dindee complexe nit ku ñu ci nit ku wax noonu la dindee itam complexe ku mujj ci ñu yàgg ne ndax borom téere yi dañuy def ku yàgg rek fan nga boo xam ne yaa gën bari na loo xam ne nit dana bind téere keneen ndikkoon koo aw keneen ndikkoon ko faa aw mu waree ne kooku sangam la ndax ndëkkoon na ko faa jaar waaye ci Ahmadou Bamba moom nee na walaa ko xas si foof la rabbil fat ala bi ji tax bu faqat ko tëj xalaat bu xam ngëneel yàlla nga jagleel ko fu gën a yàgg rek boo ko defee kat dëgg réew mu léebu ko ne fa tallqat yëpp amaama wal fadli wa billahi talli ndax taw bu woyof mën na jiitu taw bu bari taw bu bari bi moo am ngëneel moo gën kon taw bu njëkk bi kon am njëkk rek taxul a gën gannaaw loolu itam buñ fàtte sax addis yonente bi salaa sallam neewoon na sama yi xaati mi ngi mel ne nawet seen xamul mujj gën seen xamul njël gën gën taw rek la mel kon bu ñu nee am na xaddis bu ne Touba li man balaxal mi atarajaate baadal alfi te loolu dajee di ko ci Ahmadou Bamba ci réew mi dana mën a seddali ñi yonente bi salaa sallam wax ne sama xeet yi seen xamul njël gën gën wala mujj gën ñi ko xam ne dafa résoudre problème bi yëpp ci lenn rek muy ragal yàlla bi nga xam ne mën na jiital tëb lépp mën na defar nit ñi ci wet bu nekk ab soldat waxtu mu gënee ragal yàlla
ci la gën a jëriñu réew mi ci la gën a jëriñu buur gi jiite réew mi waxtu mu gën a ragal yàlla ci lay gën a maandoo ci lay gën a liggéey réew mi ci la baadoole yi gën a texee naka noonu baadoole yi it noonu ñi jàngale waxtu ñu gën a ragal yàlla ci lañ gën a amee jikko yu rafet ci lañ gën a mën a def seen liggéey ba nga xam ne moom moo leen war naka noonu itam képp koo xam ne ci borom métier nga boo ragalee yàlla da nga sellal métier ma te kon réew mi dana jig bu fekkee ne ñëpp bokk nañu def li nga xam ne moom la jàngale melo yi nga xam ne moom la melowoo ñi def yi ci réew mi kon dana nekk réew boo xam ne moo raw ci réew mi te même réew du ko mën a jot ndax jamono ji nekk moom ku nekk xam ne réew yëpp yàqu nañu te xam-xam au lieu mu defar nit ñi daf leen a gën a yàq xam-xam ba mooy suñu compatriote boo xam ne yëkkati na suñu personnalité l'islam suñu personnalité historique itam bàyyi na fi ay jeexit ay vestige yoo xam ne ba ba saa di taxaw insha allahu day gën a jëm kaw jañse nanu maanaam encouragé nanu bu metti yëkkati na suñu qiima taarixiya yëkkati na bopp nit ku ñuul te ba mu jafee ba nga xamee ne xel xalaatul wax loolu te noonu walaaye suddaka madal lazmani an axdihi kawni min assudaani sama téere bi may bind mu di masaalikul jinaan bul ne rek ci nit ku ñuul la du ma fab téeram bi di ko jàng di ci jëriñu lil akramul ibadi indallahi aksaruhum taqan bil istibaay nga xam ne ka gën a jege yàlla ka gën a tedd fa yàlla mooy ci gën a ragal yàlla rek du ko ñuul du ko weex du ko neen nee na fa laysa yujibu sawaadul jismi safahat al fatawatu al fahmi yaram wu ñuul rek waralul xel mu gàtt waralul dégg bu ñaaw nee na wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi taqaddumin faqat qati halal bul jagleel itam ngëneelal yàlla mu màgg nii ñu jiitu woon rek ci ñu mujj boo ko defee da nga réer ndax fa tallu qad yabdu amaama al wabili wal fadli wabili la li talli nee na taw bu néew bu woyof bu ñu tuddee samb fii mën na jiitu waame te waame moo amee ngëneel la kon du ko jiitu rek yaa gën bay la sil sa xel ci loolu rek mu nekk héros national boo xam ne ci buñ génne woon diine ji teg fee ci biir ak bitti te loolu mu nekkee daf koo démontré itam naari gànnaar yi nit ku ñuul ñu nit ci xeer nit ku weex li muy xeex nit ku ñuul nangul nañ ko kenn ci ahlu tasawuf ci waa gànnaar bi ñu tuddee sab'atul rijal maanaam juróom-ñaari góor yi nga xam ne dañ ne kuy tudd seen tur subaak ngoon da nga mucc ci bépp musiba dafa nga mucc ci safara ki nga xam ne moo yëkkati turu sëñ Tuubaa boole ko te ne ci la bokk du wolof du sénégalais naar gànnaar la kon nga xam ne ñooñu xam nañ ko mooy tayfuru maaruf uwais wal jili abu yaza wal ghazali istamili zikrahumu sabhan masaan tasiru min al masaib wa min jahannami mu ne assaaminu al xutbu al xadimu ahmadu man misluhu fi l garbi laysa yujadu seen xutbul xaws bi nga xam ne ku xam dara xam nga ne nekk na xutbul xaws mu di Cheikh Saadu Abihi radiallahu anhu di sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ndokkeel na l'islam ndokkeelul sëñ Tuubaa l'islam ci boppam la ndokkeel ndax tumuranke gum tumuranke woon ak siis bi mu nekk woon ak naqar mi nga xam ne noonu la koo xam ne jigéen joo xam ne dafa dem wacc doomam mu xiif mar rafle tumuranke bi yaayam ñëwee ni ñu ko war a ndokkeele noonu la l'islam mel noonu la bëgg ci dikk gi sëñ Tuubaa dellu si jóge ci géej gi mu ne ko maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbahat fi tilka al buxuri mubaara mu ne mbellam yooyu mu nekkoon mu di miin yi nasaraan yi ñu xëy nañ ko ca mu mujj di wurus wu amul benn ndend amul moroom jóge ca géej gi sow yi mu ne hani andi la diini l garibi alladi xada yettiihu sururan minkum wa iftixaara mu ne maa ngi ndokkeel diine gi nga xam ne dafa tumurante woon nga xam ne léegi bi nga ñibbisee mujj na di puukaree woon ci di sigare ngir dëkk ci sa ñëw goo ñëw mu ne fa yaa ajaban baabul mataaji mufattaxun li kulli muridin raama minhu jiwaara parce que dëgg mat na juróom-ñaari way munaasaba bi tax na yenn way yi teewluuma ko waaye loolu doy na ci ñu daal di xam ne nit la woon koo xam ne képp ku ko xam ak ngay nationalité boo mën a amee da nga yéemu ci moom te da nga def li ñuy wax i'tiraaf maanaam da nga reconnaître supériorité am daal ndax moom bu fekkoon ne dama xool ci zahiram rek dana doy sëkk ñu puukare woo ko ñun waa Sénégal ci xeet yëpp ci jamono bu nekk itam ndax xam nañ ne ñi nga xam ne américains yi bañ ne dañu seet l'homme le plus influent du monde de tous les temps
ci ëpp ci gën a influé ci doomu aadama yi ci nit ñëpp ñu dem ba ñoom seen bopp ak li ñu dul jullit yëpp ñu dem ban reconnaître ne Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ndax seet nañ ko ci critère bu nekk ku nekk leer na la ne bu ñu doon seet lam le plus influent ci Sénégal it amul ci sàkke ñëpp daañu nangu ne moom la kon nag roy ko war nañu ci fayda ci am bopp ci takku ci njub ci am fit ci mën a muñ ci doylu ci wóolu yàlla ci ngor ci bañ a ragal kenn ku dul yàlla bañ a yaakaar kenn ku dul yàlla ndax buñ ko ne irkan dafa ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaïsa tuxni kulla maini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu atlubu xayra al ilmi wa diini ولست أرجو ولا أخشى سوى ملكي لأنه جل يغنيني وينجيني